asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi tey secret bi ma leen di jox secret bu am solo la ñu jaarale ko ci turu Muhammad kon ñu ngi ñaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne yaa ngi def secret bi te jublu ci lu baax te jublu ci lu jub jublu ci lu rafet luy rataxal diggante luy neexal diggante te du am benn loraange maa ngi ñaan ci yàlla ak ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ku ko def rek nga am ci lu kawe sa njort kon lii du ay yëfi caaxaan bu ko kenn def ci yëfi caaxaan. secret bu am solo la yàgg naa ko liggéeyal ay nit ñaareel sax bu fekkee dañuy liggéey bi ñuy liggéeyal nit ki mu dem ba xaw a doy waar def nga lu nekk mënta sotti yenn saa yi dañ koy jaarale fii kon mbir mu am solo la te maa leen digal ngeen def ko mais si anam bu rafet rek comme ni may koy faral di waxee ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a seetlu seen ay mbir bëgg a def istixaara moo xam nga bëgg a seetlu seen mbiru bopp wala nga bëgg a seetlu wàllu diggante wala wàllu tukki wala lu mënti doon rek mën nga ñu yónnee message ci numéro boobu di affiché ci écran bi. kon li ngeen def mooy da ngeen di ut benn kayit ngi bind ci Muhammad nga yaatal miimu Muhammad yi miimu Muhammad yi soo ko yaatalee miim bu njëkk bi ku góor ki moo fay dugal turam ak santam bind ci kaw chiffre boobu ngeen gis mi 5995 boo paree nga tëj miim bi nga dugal turu ku jigéen ki ci ñaareelu miim bi nga dugal fa turam ak santam su ko defee ci kaw nga def fa 5995 ndaxte mooy côté mbir mi su ko defee nag nga tëj miim yi. après nga ut ñàppantaan comme ñàppantaan boobu ngeen gis ñàppantaan ngay ut balaa nga koy lem parce que da ngay ut ñàppantaan nga teg ko ci jël tuuti lem pire nag lay nekk nga toxal ko ci lem pire lay doon nga lem ko nga lem kayit gi soo ko lemee nag da nga koy lëmasee ak wëñ bu weex nga lëmasee ko soo koy lëmas nga ci ñaanale tam sa bëgg-bëgg sa soxla bu dee wàllu diggante yaag sa borom kër la wala yaag sa jabar wala ki ngay bëggante wala koo bëgg a takk nga ñaan rek soo paree nag ci loolu da ngay jël kayit bi nga xam ne lem nga ko lëmasee ko ak wëñ bu weex soo paree nga jàng ci nga julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga téye ko sa loxo ndeyjoor nga jàng allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim su ko defee nga jàng ko 1111 nga ëf ko ci téere bi wala neexee nga ëw ko takk ko wala nga di ko fexe daal muy nekk ak yow toujours kon mbir mu am solo la boo xam ne du yëfu caaxaan mbir mu am solo la. waaw ñi nga xam ne yàgg naa leen ko defal xam nañ li may bu baax kon mi ngi noonu def leen ko lu ci des yenn yàlla def ci jàmm ak tawféex yàlla aar ñu sàmm ñu yàlla faj ñu suñu aajo ñi ñëpp ci zaare ci baati kon ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.